gis nga Diop lan la yor yow oh Diop doo gi noonu bul forcer action songale na ko dam fuuf doole la ilaha illallah waa jëlal ma lool Baba Ndiaye noonu tuus waaw nee na mooy jëriñ ngoone digal ma Idrissa Bari Baba Ndiaye ngi noonu nee na tey da nga gis tuus bu bees tax waaw nee na Baba Ndiaye ngi noonu jël ko nee naa la fekk rek lay def jël ko waaw gëm ko waaw Ndiaye Baba Ndiaye ngi noonu ndeysaan Baba Ndiaye yaram ba tàng na waaw jël ma Baba Ndiaye numéro 2 nee naa la bu fekkee rek mu neex tey xale bi dafa dégg galañ doo bëggee wala moo tax waa lugal ma Sora mbër tey Sora waaw moom nee naa la amul sogo ci Baba Ndiaye waaw nee na tere bi jaaray tey xale bi nee naa la yaram bi tàng na moom Sora nee naa la xale bi ma def maa neex ndeysaan waaw waa dugal ma xale yi waaw cey Baba Ndiaye nee naa la doomu Caaroy la tey xale bi moo dégg galañ nee naa la doomu Géwël la daa dégg galañ waaw
misir yaa ngi noonu tàkk ngay gis waaye Baba Ndiaye ngi noonu nee naa la xale bi moo sëf mbër ndeysaan moom Baba Ndiaye bu fàccee mu neex su bëree mu neex waaye jekki mi day tey ba Siteu bu anti nee naa la Jamaïcain kenn xamul lu mu dëgg la 15 décembre waaw waaye nañ bàyyi mbër mi mu yëkkati guusu bi ndeysaan nee naa la amuñu sogo ci Baba Ndiaye waa Caaray waaye lugal ma loo Karim borom le 4 janvier san di nga dégg moom vidéo la boobu journée ki nga xamee mooy waa Jolof event si la Baba Ndiaye ngi noonu ngay gis ndeysaan am na lu ko mara bi takkal waaw Baba Ndiaye ngi noonu ndeysaan waaw jëlal ma Baba Ndiaye waaw jëlal ba Boy Diop Safara ngi noonu jëlal loolu yóbbu ko moom Baba Ndiaye doomu Géwël la jëri ngoone waaye Papa Doumbouya ngi noonu ndeysaan waaw jëlal ma xale bi tey Baba Ndiaye waa Géwël ba yaram ba tàng na nag yàlla meen bu daaw ba waaw
waaye nee naa la gi dafa dégg galañ xale bi tey Baba Ndiaye jëri góone nee naa la doomu géwël la déggul dañ ko war a duma Baba Ndiaye yaa dafa dégg xale yi fecc waaw waaw ndeysaan nee naa la naa bëgg Baba Ndiaye